ñetteel bi mooy gaaw a dagg taajilul fitri bokk na ci sunay koor yi nga gaaw a dagg gannaaw bi mu leeree ne jant bi soona amul lu ñuy xaar ama ñu bari dañu defe ne pour nga dagg sa koor moom da ngay xaar nootkat bi waaw loolu bu fekkee ne xamoo ban waxtu la ñuy dagg mais waxtu bi nga boo xamee ne waxtu maanaam jant bi heure teel lay dugg jotee rek dagal ndax bu jant bi sooy rek guddi bi commencé na gon parce que ki nga xam ne moom mooy notkat bi day dagg ba pare door a not sante yenn sante yi sax mën na faa nekk di lekk leneen ba pare door a not gon boo xamee heure bi jant bi di sox bu jant bi sooyee rek bul xaar leneen ndax gaaw a dog ci sunna yonent bi la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ñi duñu deñ nekk di nekk ci lu baax fekk ñu ngi gaaw a dagg wuuteeg ñi nga xam ne doxaliñu yonent bi def leen a reer wala boog soxlawuñ ko dañuy xaar bu jant bi soo ñu toog foofu di xaar biddiw yu feeñ am na ñoo xam ne balaa ñuy dagg foog ñu gis biddiw loolu nag wuuteeg yonent bi la